Assalamu alaikum. N'hésite pas à liker cette vidéo et de vous abonner pour aider cette chaîne à partager la voix de la vérité. Merci. Assalamu alaikum. Imam Mame Gor Ndiaye dafa am entretien bu mu def depuis lors nag mbokk yi dégguñu ma wax ci am na sax ñi may jël ci suuf di ma laaj sama position ak yooyu am na sax ku dem ba àgg ci naan ma sa ustaas yi waxati nañ looy xaar pour ñu ngi lay déglu yow daal suufi yi nga yëpp bu salafi yi waxee nga waaf bu suufi yi waxee nga dal seen kaw kooku dafa xamut ala kulli xaal ni ñuy woowee ay salafi wala ay wahabist ñoom samay ustaas lañ Cheikh Tahir hafizahullah wa raahu moo ma jàngal su ma xàmmewee siin su tooy ak siin su wow jëmmam ji ci laa ko jaare mooy suma ustaas bëri naa ci ay ustaas donte ni yenn saa yi ma wut ak ñoom loolu renaan ma koy expliqué di ko expliqué waat yaakaar naa téere bi ma njëkk a bind loolu def naa ko ci jàngee naa ci suufi waaye ñi ma njëkk a jàngal mooy ñi woowee ay salafi beneen ba ca topp mooy imam Mame Gor Ndiaye am na lu ma d'accord ak moom ci waxam ji am na lu ma d'accordul ak moom ku ma wormaal la nag moom imam Mame Gor Ndiaye bu dul dara def naa fi benn vidéo di radd benn mbokk ndeysaan mu rafetlu waxtaan bi ba jël vidéo bi am kum ko envoyé di ko laaj kii mooy kan ak ndax xam nga ko ndax Sénégal la nekk mbokk moom jël vocal yi envoyé waat ma ko ndeysaan te man maag moom miinante wuñu loolu laa mbokk mi maa ngi koy dégg nii rek waaye xamante wuñu xam bu tax ñuy wax ala kulli xaal man nekkuma ba léegi mbokk yi mënuñ comprendre yaakaar naa ñi ma yàgg suivre xam nañ nekkuma ci ay far ci salafi lu suufi def baaxul wala far ci suufi lu salafi def baaxul ñaata yoon laa fi radd ay salafi ñaata yoon laa fi radd ay suufi man sama position dafa leer ci côté boobu imam Mame Gor Ndiaye am na droit wax ci réew mi am na droit wax lu ko metti fi ma d'accordul ak moom dinaa ko leeral jàpp naa ni takallama bil qalb moo tax mu juum ci côté boobu fan la juumee imam Mame Gor Ndiaye bu taxawee muy moom ak kudul moom bu taxawee wax ni tariqa ak l'islam duñ benn mu jublu ci bu dee lim ci jublu mooy waa tariqa nekkuñ ci l'islam ba tax na mu séparer tariqa ak l'islam loolu njuumte la bu doon nag booy salafi yi mel nga xam ne samay moroom lañ gàtt àlluwe mel ni man ñoo ko wax mun naa ci bañ a tontu waaye imam Mame Gor Ndiaye ala kulli xaal borom xam-xam la kon bu waxee lu ni mel rawatina njuumte lu toll ni day baax ñi leeral ko leneen la ca topp lu mu wax lépp d'accord naa ci ak moom waaye am na ci point yoo xam ne d'accord ma ci ak moom waaye point bii ci la bokk rawatina sax point bii muy séparer tariqa ak l'islam lu tax ma wax loolu amul benn kuréel ci diine ji kuréel joo mën a takk boole leen ñoom ñëpp rawatina ci salafi wala suufi nga boole ñëpp ne nekkuñ ci l'islam bu sat amut suufi bu amee ay dérive fa am ñi fay wax ay wax yu juunu noonu la amee ñu fay dund sunna su set wicc ku nga nangu ko ak nga bañ ko salafi tamit mënoo boole ñëpp takk ne ay xawaarij lañ nekkuñ ci sunna nangam sangam déedéet am na ci ñu nekk ci sunna ju set wicc di dund lu set wicc la preuve mooy lan moo tax ma ne leen waruñoo takk benn kuréel boole ñëpp rek ne nekkuñ ci sunna mooy xoolal am na ñuy wuyoo ay salafi tey waa Daesh wala waa Boko Haram ñaata ustaas ñooy taxaw ay ci minbar bokk ci salafiya gi di wane ni dañoo set ci ñooñu lu ñuy def te pourtant ñooñu dañuy woote woone ay sunnit lañ noonu la amee ci suufi yoo xam ne tamit ay suufi dañuy wax yu juunu ñu wane ni ñu set lañ ci wax yooyu nekkuñ ci yooyu fasuñu loolu ala kulli haal beneen ba ca topp mooy docteur Mouhammad Ahmad Lo jàpp naa ni bu dee réew mi président Diomaye moo ko jiite El Malick Ndiaye bu weesoo El Malick Ndiaye mooy deuxième personne bu fi ëpp solo laa saama xal laa waaye bu jéyee amoon ci réew mi président Diomaye bu fi nekkul El Malick mooy toog balaa sax ñoo wax Ousmane Sonko te pourtant docteur Mouhammad Ahmad Lo El Malick Ndiaye mos na ko recevoir ci benn ndaje mu amoon fii beneen ba ca topp te loolu mu ngi wane ni am na benn alaaka bu am ci diggante ñi ñuy woowee ay salafi ak ñi ñuy woowee ak état bi fi nekk beneen ba ca topp mooy président Diomaye ak Ousmane Sonko man de ba fii may wax ak yow mënuma la wax ni ay salafi lañ wala ay suufi lañ bal sax am na ñoo xam ne nee nañ Sonko salafi la kon ñooñu jàpp naa ni boo amee lu la metti mën nga waxtaan ak ñoom nga gaaral leen say mbir yi la metti te du jar nga ciy gotte ak ña ca des réew mi dafa am réalité yi fi am yan réalité yi fi am mooy dañoo baaxoo di warmaal ay kilifa yi nga xam ne sa nekkuñ ci diine l'islam dañ leen di warmaal jox leen cër kon nag président bu fi mën a toog ci loolu ngay wéy léegi nag jox ñële cër warul laa yóbbe nga gottee ak ña ca des loolu ñun duñ ci d'accord duñ ci ànd ak régime bi fi nekk loolu bu ko régime bi defee njuumte la dañoo war a jox ñëpp seen cër gu mat sëkk ci réew mi ndax ñëpp ay citoyen lañ boo ko mënee jox sa ñi nga xam ne gëmuñu yàlla gëmuñu yonent nekkuñ ci benn diine duñ ay chrétien duñ ay musulman nga war koo jox ñi nga xam ne ay jullit lañ kon loolu imam Mame Gor Ndiaye am na ci plein droit pour kaas loolu waaye nag warul kaas loolu ba tax mu génnee waa tariqa ci l'islam
ndax réew mi bindoo na noo xam ne moom imaam Maam Góor Njaay boo limee way juram wala ay maamam dañ ci fekk ay suufi amaan na sax ci la juddu man noonu yow noonu keneen ak keneen noonu kon munoo boole takk ñoo ñëpp nga ne leen ci nekkuñ ci lislaam kon xanaa yow judduwa ci lislaam subhanallah loolu man su ma ko waxee xanaa kon man it judduwuma ci lislaam ak ku ko mën a wax dawalal sa xel tuuti am na suufi yi fi nekk ñoo xam ne ñoo gën a dund sunna foofu ay ñuy wooye ay salafi noonu la amee ay salafi yi gën a dund sunna ay suufi kon amul benn kuréel boo mën a takk ci jamono ji ñu toll nga takk leen ñoom ñëpp ne nekkuñ ci lislaam loolu ku ko def da ngaa tooñ kon nag nañu kaas nañu wax lu ñu metti waaye nag jarul ñu ciy gotte akub kenn beneen ba ca topp mooy nañu wàññi parparloo man nekkuma ci seen parparloo yooyu docteur Mouhammad Ahmad Lo défendre naa ko fi lu dul benn lu dul ñaar Mouhammad ibn Abdul Wahhab ñaata yoon laa ne mbokk yi bëri na luñ koy waxal amul ko dul juum waaye bëri na luñ koy waxal loo xam ne ay tuuma la ay nit bind nañ ko ci ay téere sax te pourtant nekkul lu wér dañ koy tooñ dañ koy tuumaal am na ay njuumte waaye nag nekkul ni luñ ko waxal lépp moo ko def am na ci yoo xam ne defu ko te ku am insaaf di nga xam ne yii ay waxu tuuma la Cheikhul Islam Ibnu Taymiya man sama marji la am na ay point yu ma wute ak moom jàpp naa ni li may liir ci Majmuul Fatawa ci semaine bi amul benn téere bu may liiree noonu damay dégg ay mbokk di ko waxal ay wax yu juunu wax yoo xam ne day leer ni lii ay tuuma la amul kuñ dul faral ay njumte man Minhaaju Sunna ñaata yoon laa fi ne am na ci partie boo xam ne d'accord ma ci ak Cheikhul Islam waaye nag taxul ma yóbbu ko fi ko ñenn ñi di yóbbu il faut ni i'tiraaf yu baax yi ñu bokk yañ ca wute ñu leeral ni wute nañ ci amul solo mun nañu raddante waaye ngal la bu ñu yóbbee fenn fi wala bu ñu yóbbu fenn fi ci benn niveau bi ala kulli haal beneen ba ca topp mooy nañu indiwaat suñu xol ak suñu xel te jiital xam-xam bañ a jiital asabiya amul solo lii daal lañ bëggoon wax ci mbir mi wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. N'hésite pas à liker cette vidéo et de vous abonner pour aider cette chaîne à partager la voix de la vérité. Merci.